Serigne Madlo Dagana radiyallahu ta'ala anhu bi muy seeti Serigne Touba xaadaloo la maxtaarloo ci géej gi daa jaay ab jaamam ak li mu am mi jaral na ko mu faatu waaye fu mu nekk dana ko fa fekk bi fi Serigne bi jóge fekkul woon mu jébbalu nee na muy dem ba ab yóbbalam jeex mu nekk fi barab ba amaat lu mu demee daal di jugaat waaye haddiyee ji mu yore woon bi muy jóge kokki guy mi ngi mu yor bi mu agsee Gabon ku ñuy wax balees la fa fekk ci nit ku ñuul mu wax ko ne Serigne Touba xaadaloo la maxtaarloo laa bëgg a gis mu ni ko gis ko du yomb ndax tubaab yi yóbbu nañu ko te lor ko moo tax mu ni ko wan ma fu ñu ko yóbbu mu ni ko yoon wi boo ko toppee ba ca tund wële da ngay yéeg barastiku ca xurwa da nga gis fa ñu ko yóbbu nee na bi mu agsee dafa fekk ñu faatu ñu bari mu gis Serigne Touba xaadaloo la maxtaarloo ak garab gu mag booba mi ngi ngelaw lu tàng bi mu agsee ba sotti xaalis bi fi kanamam mu ni ma jox ma ab bant ma jox ko ab bant mu génn xaalis bi mu jaaye woon jàmba ni ma Mamadou lii lu ko boole ak lii mu ne ko daa am sama jaam bu ma jaayoon boole ko li ma doon andi ngir xeeb ko Serigne Touba xaadaloo la maxtaarloo ni ko Mamadou lu la mayib jaam mi ma defa woon ni ab jaam nga ab jaam nu muy ameb jaam Mamadou moos yéen ñaar ñii ana ku ci gën a gore di ki yàlla may doole mu waaxu dem ci moroomum goram di leen finnaal di jàpp di jaay ni kuy jaay bàyyi ma ak ki yàlla dénk wërsëg ñuy finnaan moroomus goram dimbalewu ko ca di ko jëndanteeg moroomam ni kuy jëndi bàyyi ma kii taxaw gënu leen ko ndey gënu leen ko baay ki taxaw jaam bi lay wax kii di la ko jaay nga di ni ko jëlewoo ko ci finnaam ji dem di ko yokkal jëlewoo ko ci naqar wi waaye danga ko yokkal yéen ñëpp ngeen di jaami yàlla bu leen ko defati neel mot mooy gaaw te fob xaalis bi boo demee na nga ko delloo kala ko joxoon te fob doomi jàmbur ji jébbal ko borom doo nattali moom moo wax lool nee na sëñ bi defaral na ko foofee warga ci loxo boppam nee na gis na mu génne doju mbéy taal gis na fa it ak mu xuraas mooy weñ gi ñuy samp di ci wékk satala gi naar yi ñu ataaya te bi muy ak si gisu ko fa nee na gis na ko fa te bi muy doog ak si gisu ko woon foofu sëriñ bi nekk Serigne Touba xaadaloo la maxtaaraloo ni ko Mamadou lu la andi fii mu ni ko fas la yéenee gis mbaama dox ba dee sëriñ bi ni ko tàggu woon nga Cheikh Anta bi ngay ñëw mu ni ko déet sëriñ bi ni ko déet sëriñ bi ni ko koo tàggu ci fere yi mu ni ko kenn dama toog ba xam ni mënuma laa ñàkk a gis rek ma jug ni damay dox ba gis la mbaa ma dee sëriñ bi ni ko boo demee nga nuyul ma Cheikh Anta radiyallahu ta'ala anhu nee ko gis nga ma fa Gabon mbaa di nga ko wax mu ni ko waaw nee na toog tàkkusaan mu gis ñooñee dee woon dekki jug di daw sëriñ bi ni ko dégg nga li wolof di léebe nee na loo def ba dee boo dekkee ba ko xoolal ña ngay daw man kat la ñuy daw mu ni ko lii de Mbàkke yaa ko man ray dekkal lii de bu ko Musaa alayhi salaam manoon keroog ba mu labalee Firawna dekkal ko ray dekkal yaa ko man yow dongu ña ngay daw di sëriñ bi ni ko wolof nee na loo def dee boo dekkee bàyyi ko loolee kat dëgg la wér na yal nañu sunu borom dimbulee ci lëggéeyal Serigne Touba xaadaloo la maxtaarloo ca na mu ko bëggee ci lu dul benn nax na te musal ñu ci barkeem te may nu tawfiix lu sax amiin yaa rab